Sénégal ziar naa leen màggal naa leen di leen jox seen wàccuwaay Ousmane Sonko du nit de wallahi Ousmane Sonko du nit bam fiy toog naan Macky Sall ak ñi mu àndal dugal nañ réew mi ci guuta yéen ñëpp ngeen ne kii day tiit di wax rapport Cour des comptes bi génn na nee na ci diggante 2019 jàpp 2024 balaa Macky Sall di fi jóge bàyyi nañu fi boru 18 000 milliards 18 000 milliards soo ko yëgee ak soo ko yëgul ci waxtu wii may defee vidéo bi jàpp nañ ne sénégalais bu ne am nga boru 1 million de francs CFA ci loo yëgul may laaj ndax yow mi di ma seetaan di nga fay wala doo fay gis ngeen à partir de tey muy Macky Sall ak képp ku ànd ak Macky Sall waratoo tëdd sa kër di nelaw ñoom ñëpp lañu war a jàpp benn par benn yóbbu ci kaso bi saway xam ngeen 18 000 milliards lan la mën a régler ci réew 18 000 milliards mënoon na soppi dundinu sénégalais yépp 14 régions yi nekk biir Sénégal région bu nekk waroon na am hôpital niveau 5 ak 18 000 milliards ñaata école lañ ci mënoon tabax ak 18 000 milliards ñaata emploi lañ ci mënoon créer ñii ay vrai dëmm lañ Macky Sall ak ñi mu àndal ay vrai dëmm lañu ndax ku mën a dóor 18 000 milliards ci réew mu mel ne Sénégal nit ñi lekk ñu naanuñu xëyuñu gontuñu goruñu yettuñu nit ñi dee ci ay couloir hôpitaux nga mën ko dóor ba pare génn tranquillement dem tëdd Maroc ñeneen ñi nekk ci réew mi di nelaw tey nag la ñuy xool Sonko ak Diomaye seen liggéey nag mu ngi doog a tàmbali justice bi tey nag la seen liggéey di doog a tàmbali yéene nañu ñoom ñoo sàcc alal ji na ngeen fexe ba ñu delloo si sa alal ji ci réew mi te it na ngeen fexe ba yóbbu leen biir rëbës ñu dund paquetage sur ce may leen ndax da ngeen di fay wala du ngeen fay man de duma fay moom ñu fanaan jàmm